aujourd'hui yàlla dafa def ñoom ñoo yor tous les pouvoirs ñoo yor les armées ñoo yor la police ñoom ñoo yor li nga xam ne moom la ñu pouvoir dafa am doole. am nañu doole boo xam ne tey jii suñu ne armée bi na jóg ñoom rek mun a engager Sénégal tey jii ci xeex ñoom ñoo mun a tamit défendre sénégalais yi ci ñu leen doon attaquer donc ku yàlla jox pouvoir yooyu dafa am ñett yoo xam ne war na nekk ci yow benn bi mooy war nga néewal ay wax yu bëri waroo wax yu bëri parce que kilifa bu bëri wax dinañ ko teg fuñ ko warul teg wax ko wala tontu ko luñ ko warul woon tontu war nañu am tamit yërmande ci à tous les niveaux waaw war nañu tabe waaw ñett yi nag moom la ñu xeex Macky Sall ba mu jóge fi wax dëgg yàlla waruñu tamit seetaan ba nga xam ne dinañ ci delluwaat ci moment yooyu. Moi je conseille à mon jeune frère le premier ministre du Sénégal que ci ñett yi nga xam ne moom lañ koy séntu mu jëm ci réfléchir ba seet naka lay aligné waat boppam parce que il n'est plus un opposant amatul ku muy xeexal te képp kuy xeex ak moom moo leen ëpp doole ndax moom pouvoir bii génn wane woon na dooleem ci moom ba jàpp ko tëj ko léegi nag moom su ñëwee yàlla jox ko pouvoir boobu da jiital yërmande na jiital muñ parce que moom la ñu war a jaajji